Ndiayenne gi galga teri na coli jolin wa turu ñew ñom ñop fa teew ngir bëgg ndawa aki mo axa topp la cat ndak dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey galga jëm kanam mbokki Sénégal lu bees taak métier shop ay ensemble yu amul fenn ay design yu mucc ay adresse Yoff Tongoor côté pharmacie Abdourahmane Meng ku bëgg lu baax ku bëgg a sañse dawal seeti ak métier shop ak métier shop seen aaju fajona si wàllum sañse ak képp koo xamante ne soxlaa nga sa kër ay koro nekk si biir Yoff ak Sénégal ak li ko wër si région bi yëpp ñëwal fii nga xamante ne mooy adresse bu baax Yoff di naat boo fi ñëwee en face teenu maam ngeen rek boo laajtee bitig bi jaay koro rek benn la fii si Yoff di naat Assalamualaikum. Mandi dah. Lagi jaga dulu deh. Wow, nak kaya mandi jaga dulu mandi dah. Hah? Mandi dah. Dia malam ni loh. Beli dah jom kau ni man kau ni tu pandang ni apa? Bijaya orang ngalkor kan. Nah kalau ngalkor deh. Bijaya. Nak kaya? Manggil sampai apa? Nak kaya ni kau kita iman lagi ni. Awal. Kalau ayah ka. Mana banyak kelek kamu banyak kelaan. Bijaya. Saya tak bayar bayar jadi kan? Dia panggil lawan. Bayar jadi kan? Ada ada yang tu tinggal ni tinggal ni dansa. Ada yang boleh lagi. Yang mana ni dijaya nyonya buat Google aja. Google bayar memakor. Kenapa? Kenapa? Sebagai Buku muda ni. Kalau ada kata itu, Ahmed. Dijaya kan Nouvelle ni mana dia kan? Mana? Sebab dia dalam itu seman kat pasal Asal. For ahab dia. Wah nal dek. Apa hamayan dia? Dek.
yéen ma la parce que waxante yow waaw maa ngi jéggalu ma di jaay man di ma wax it yow a xam. wax naa dëgg maa ngi jéggalu ma di jaay xaw daa la dund est-ce que yàlla boole jégg. ma war a doxal ma di jaay war la noonu te mu noonu ba ñëw ndax man yow laa dafa am loo xam ne du ma ko làmbat sànq sax la ma jaar si mbaar mi Matar Ndiaye naan maan ñëwal ma doxali la loolu ma ne ko laa maa doxali mu ne ma ñaanal na jàmm ma ne ko doo ma ñaanal sax muus bi jaay dafa am lu baax lu nekk dama boole nang ni kilifa la ma kilifa la bëgg nga di jaay mu dem daw ba ma jabar commencé la ñaaw njort suñu diggante te di yaay ama jàngaloon ni ma coowal dala doxaat takka naka moo kaa fay xam naa dëgg la am aw daxaa doon raam angee doogu jóg ndëg boo la teppal aw boo léew la waxoon leen mi lépp angee dooga wax aw daxaa nekk si ngoro dafa ram aw ngoro waru la tax aw sax is na njaayeen gaa aw afala mag afala kilifa ginnaaw man sababu woon naa sa dugg leneen la du la takki jabar xa dajale waaw Ndiaye dama laa laaj Ndiaye dama la bëgg a laaj rek ku tontu ñu Ndiaye man dama ñëw fii ne la dama bëgg naani sànga waxula ma loolu dama laa laaj waxula ma loolu Ndiaye dama ñëw fii ne la dama bëgg a nit kiw ma neexale tey jii nit kiw ma neexale tey daxaa ma xama su la neexale doonte la maa la sa lijaay est-ce que ndëkk ka aj doo bëgg ka xool kaw doo bëgg ka xool waaye ndëkk lépp rek maa ngi taataan di la déglu. waaw léegi Ndiaye dama laa laaj léegi yow nga dégg ñu ne sa jarbaat mu ngi dugg si tabax sa jarbaat mu ngi taxawaalu si tefes bi loolu moo la gënal ñu ne sa jarbaat mu ngi ñaanal jabar dara óoru ma ndax am naam amul loolu du ma ko def di mag loolu ba Ndiaye xam naa ne man du ma dem di def yi gun yi la def manoon na ma kaa def parce que am nañu kaa def ba demee fii dafa fa fekk ñoo xam ne ñu ngi taxawal ak ñeneen ñu di leen yedde ba ñoogu kamel ni Moussa Diop guddee ba loolu ba ka xool kamel ni Ahmed Seck mu ngi kaa def xoolal sa bopp ma di jaay déglu ba baax li ma la dama ni neewuma la demal defal ma la xaraam te gis naa lii baa ko defee sa cër la baa ko deful sa cër la aw mataara ma la xam yëgal de mataara ngi nii ba ma xoolee léegi takkusaan timis ma ndi ma ni sama taar aw laa doon gën a jigéen gën a jigéen te gën a jigéen moo gën a na fekk Ndiayenne soxna fële Ndiayenne sa bàjjan ku bon la ku bokk ak sa baay ku bon la moom mu liggéeyu kër gi yëpp yàq njaboot yi waaw yàq njaboot yi yëpp bii boo ko waajal boo ko jindi waatee dinaa dogg sa la bon
docteur Oyo Oyo na fekkoon nekk si dëgg de aw sa kër dafa xat aw dafa xat àllat nii ni salaamaaleykum takk jabar moom waru la wala tey waru la ëllëg dama defe ne or li or na lu sax di waaye ni ma koor gi def noonu la leen def noo ko la defoon man di jaay maa ko xalaat di soulagé noo ko la ko defoon de man de man di jaay tuuti kon ma oo secours yi ñi ma ne koor dana jàpp ak nit koor bés ba jotax li moo def Sëriñ Ousseynou laa mujjee woo nekk ndax mënoo maa oral li ci des mu ne ma koor de kenn du ko defal kenn moom la ma bëggoon defal man di jaay kenn du ko defal kenn waxal si wax ji sa wax si ceeb bi wax si cere ji waxal si ceeb bi cere ji déet ili aw lu bëgg xam naa ne aw tàgguwul la ma de la ma problème bi tàgguwul la ma ba ma dee sa nijaay u dem waxi say wax baw jeexal ula doo ko ñëw si man u neen man nijaay alama nijaay alama rek yaay ama dugal àjjana ama dugal safara ama takkali jabar takkiwuma tey takkiwuma suba waaw di jaay li mu def nii lu sutura déet may ma di jaay li mu def nii lu sutura parce que ba noo waxtaan di nekk dama fay nekk di leen déglu wala neexee bu tëgg sa yow waaye nga terewul dañ la ndax yow wax ba tere sa dara nekku si waa déet yow waxal say wax na te nag yow wax problème yi moo indi yëpp dara waralu ko la dama bëgg mu ñaanal ma soxna waa léegi ñaanal li ma soxna ci farata si yàlla ak sunna Seydina Muhammad waaw loolu la mu joteeg li moo def nii yëpp ñaanoo ma léegi moom man defu ma la xera waaw Alassane dafa moom dafa mel ni bëgg wala mooy yàlla mais boo bëggee da ngay déglu Alassane maa ngi laa déglu yow da ngay am ay soxla di ratatati rek man sama waay nga mais gis nga àddina xët fajul dara kii sandi jaaya kenn mënu laa yilif tamu nefi waaye nag am na loo xamante ne buñ ci tolloo yaay jël say responsabilité yor nga jabar ak say doom yor sa kër bu demee ba yokk ay jabar tollu si boo ko waxee mu bañ wutal ay solution ndax takkam jabar aayu laa mën a fent si def luy bëgg rek dinaa ko def aw ngoo ñaare la ko waaye nag na la bir ne sa kër dina tas de ma kër ba tasee rek di jaay aw nañu sa amee aw nga aw jàppee ka nii rek man de fa dey loola la ah lii la leen yow la kii kan la fa dey fa dey nii waaye lii la wax ci lan la lu ci xaw lan la dama ne Fat Bey bii moo ma jëlee dëkk ba andi fii mu man ma liggéey famille bi yëpp sama yaay waaw waxoo dëgg waaye dëgg waaye fii am na dëgg kii dafa yéen a ko waaw waxoo dëgg waaye moom mu ne waa Ndiayenne ñëpp mu ne famille Ndiayenne famille Ndoye man ma liggéey famille Ndoye ñoom ñëpp ñu dee le sirati le xeex le xuloo le mer mais koor gi ba demee ba tolloog yow foofu mais lekk la pain wala umee nu jàmm. te gis nga feebar bu dal ñëpp metti wul. dama ko soxla waaye man gis man
koor sonaluma man koor barke yonent yàlla Muhammad à part xiif ak mar koor defuma dara gis naa guni bii gis naa kii ngay takki fa mu dëkk gis naa guni bii ma fas yéene takk ah ba ma ko takkulee bëccëgu ndara kàmm ngeen maa gis jaagaraan ma nekk ca Ibra Pataas ba déet dam laa wax de déet. parce que xulil la mag tele def na songoog ak guni nga sam xel daal doo egga ca Ibra Patas léegi nag Aha. léegi nag waaw comme moom mu ngi fi nekk la taf la kii li ma la wax ni dañu ko jàpp ko ah man du ma sàggan ba guni bi yóbbu ma fa ma warulee yóbbu doo fa toll na egga ma fa de doo fa egga léegi nag waaw il faut que ñu ut ab solution la mu gaaw parce que guni gi kat laa si xam xeesalul xees pecc naturellement dafa ñuul ko laa ilaha illallah gis naa ba ñu masaan a toll si nawet façon xeer yi nga daan gis gën bi daan ñuul bay ba dee si VDK yi noo ko la mel jeex na sam xel dal bët yi dafa wet tal laa ilaha ba pare illallah ndëg ba pare ndëg mu la nitu kawaar teggi nga mais am na luy luus xam nga takkam ñaare mësula siiw am ñaare kenn mësu kaa siiwal da nga xëy kay ñu ne tey la takka te sa bos bii nag comme coo am na ba noppi dama si man sa ndijaay dinaa si jël samay responsabilité waaye mais xam naa sa soxna xam naa sa waa kër keraa sa dama ñëw mu naan maan waa di jaay yow fan yi ñu la soloo rek ma nekk na ma solo mu naan fan yi dama gis nga la sol ya sew ma ne mais kan la def ya sew kay sol ya sew waaw léegi comme yow la seetlu ba di la wax yi ngay so man nii na la jël responsabilité di la ñaanal man moo geer de ah jëw ma geer waaye nag xam nga ñaare